yónnante yow am nga ko ni mu amee tam borom kër yónnante nga ko amee ndax maay seen borom kër yi ñaar ñëpp muy Xafsa ak suñu yaay Safiya daane Xafsa ittaqillah Xafsa ragalal yàlla xool kàddu yi ngay wax ragalal yàlla xool kàddu yi génn si gémmiñ xool bi yërmande moom alayhi salaatu wasalaam yónnante bi alayhi salaatu wasalaam Anas nee na Anas ibnu Malik kin xam nga nekk na ci kër yónnante bi lu tolloog fukki at mooy ki njëkk a tudd ci taarixul islaam xaadimu rasul mooy kan mooy bëkk néegu yónnante bi alayhi salaatu wasalaam yaayam mooy Ummu Sulaym bi yónnante bi gàddaayee jóge Makka ñëw Madina ci la yaay Anas jàpp ci loxo doomam Anas ñëw ba ca Madina mu teg ko ci loxo yónnante bi ni ko Anas biir sama dooma waaye jox naa la ko mu lay liggéeyal nag ma ko yaral Anas nee na am naa ci kër yónnante bi fukki at yoo xam ne musuma ni lu tax nga def nangam wala lu tax defoo nangam muy wane jikko yónnante bi alayhi salaatu xoolal loolu 10 ans la am ci këram mësu ko ne Anas lu tax defoo nangam wala lu tax nga def nangam kii mooy yónnante bi alayhi salaatu ci yar. Anas nee na dafa am bis mu yónni ma génn gis xale yi ñuy fa xale rek ma taxaw di seetaan diggante bu yàgg yónnante bi jóge ci këram ñëw seen ma taxaw mu ngi daal may laal ci ginnaaw ne ma Anas dama laa yónni woon de demoo ma ne ko yónnante bi maa ngi nii di dem mu ree bàyyi ma xoolal ji jikko ji rafet. Anas mi mën a te nañu toog jàkk yónnante bi alayhi salaatu wasalaam benn arab yi mooy sàmm kaw bu jóge ca kaw ga yëgu lu gaa gi riir ñëw dugg jàkk ji nuyoo rek teg tubayam tàmbalee saw ci jàkk yónnante bi alayhi salaatu wasalaam saxaaba yi ni ko ni ko arrêté yónnante bi xam na la leen wax laa tuzrimu mooy bu ngeen ko dagg bàyyi leen ko mu saw ba sottal yónnante sa sal daal di ko ne ko kaay mu ñëw mu ni ko si ngi néegi yàlla yi muy jàkka yi ak jumaa yi du pour saw du pour tilimal du pour taqot sabe xam nga pour lan la pour tudd yàlla fàttaliku yàlla teewlu màggaayu yàlla ak lan julli toroxlu yàlla ak lan jàng alquran téere yàlla bi kon ñett yi moo tax ñu defar jàkka yi ñu bàyyi ci xel mooy fàttaliku fa yàlla jullil fa yàlla jàng fa téere borom bi subhanahu wa taala bi alquran xam nga yénte mën na koo dóoru ko mën na koo xasu ko mën na wax saxaaba ñu duma ko wax leen ñu duma ko leen nañ ko bàyyi rek masala wasata mujj mooy nañ jël siwoom ndox wala baagu ndox sotti ci kaw sow mi ngir foofu mën a laab mu ne ko nag jàkk yi ak jumaa yi ci kaw suuf du dara lu tax ñu def ko fa lu dul fàttaliku yàlla tudd yàlla jullil yàlla jàng alquran waaye nag doon gàtt xale mu ni allahumma irhamni wa muhammadan wala tarham maana ahadan mu ne yàlla nag ma yërëm maak muhammad dong bu ci boole keneen ci waa jàkk ji yónnante bi ci mën ni ko yow nag yaa ngi laqad xajjarta waasi'an mu ne ko yaa ngi yaatal nag yaa ngi xatal nag lu yaatu lool yaa ngi xatal lu yaatu mooy lan ma yërmani borom bi subhanahu wa taala ñëpp xaj nañ kon ñaan dugal ci ñëpp rek kii mooy yónnante bi alayhi salaatu salaam ci yërmande ak ci wàllu yar toog na ci saxaaba yi moom yónnante bi alayhi salaatu wasalaam benn waxambaane jeune ñëw ci moom bi mu ñëwee nuyoo ne yónnante bi dama am soxla dama laa soxla mu ne ko bismillah mu ko dama bëgg nga jox ma ndigal daal may njaaloo ak xale jigéen ndax man am ma jabar nga bëgg daal nga autorisé ma njaalo ma di ko def saa bu ma neexee xoola ji kàddu saxaaba yi bëgg ko rek mu leen bàyyi leen ko ba pare mu ko pare mu ne ko jigésil ma waa ji jigésil ba ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour wax la yërmande ak ni mën a jàngalee mu ne ko waaw ndax yow bëgg nga ko njaaloo ak sa yaay waa ji ne ko déedéet mu ne ko kon nag bul njaaloo ak yaayu jàmbur ndax bëgg nga ko njaaloo ak sa doom bu jigéen waa ji ne ko déedéet mu ne ko kon nag bul njaaloo ak doom bu jigéenu jàmbur ndax bëgg nga ko njaaloo ak sa tante mu ne ko déedéet mu ne ko nag bul njaaloo ak tante jàmbur ndax bëgg nga ko njaaloo ak sa yaay bu ndaw mu ne ko déedéet mu ne ko nag bul njaaloo ak yaay ju ndaw jàmbur ndax ki ngay njaaloo moom benn
muy doomu jàmbur wala muy yaayu jàmbur wala muy tàntey jàmbur wala muy bàjjani jàmbur comme nag bëgg ko def ak sa kenn bu ko def ak kenn nit yonente bi daal di ñaan yàlla ñi allahumma اغفر الذنب اللهم طهر قلبه واغفر الذنب وحسن فرجه أو كما قال عليه الصلاة والسلام yonent bi daan yàlla na nga laabal xolam ndaw lii yàlla na nga ko jéggal bàkkaaram waaye yàlla na nga génn xelam nag ci njaaloo daal koy sengeloo sàmm pëyam waa ji moo ne nee na ba nim génne àddina xelam musta nekk ci njaaloo ginnaaw loolu kii mooy alayhi salaatu wasalaam ci yërmande ak mën a jàngale mbokk yi jagle yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne kenn fekk ko ci mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla ko jagleel ay jagle yoo xam ni benn doomu aadama moo xam muy ab yonente moo xam muy waliyu moo xam muy kum mën a doon fekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dong kot la ko yàlla ma sa defal ba dina di àddina ba léegi moo tax nag ci loolu mu doon xutwa xasana nekk royteef bu rafet boo xam ne képp ku ko roy jéem a xañ fa doon jaar nga defa jaar jéem a gëstu nam daan dunde nga di ko dunde jéem a xool lim daan wax nga di ko wax ci ay ñaan ak njàngale kenn gënatu laa jub kenn gënatu laa baax alquran ni ñu a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in tuti'uhu tahtadu bu ngeen toppee yonente bi ci pas-pas topp ko ci ay jikko topp ko ci njàngale topp ko ci jëflante kenn gënatu leen a jub yeneen jub xocc ba mel ne régal kon ku bëgg a jub rek na jël yonente bi alayhi salaam def ko roy kaayam ci lépp kon kenn gënatu laa jub kenn ci suuf gënatu laa jub ku def lii jagle yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ca jiitu mooy lan moo di yàlla may na ko loo xam ni mësu ko may benn yonent mooy mu jige yàlla noo xam ni kenn ku mësu koo jige yàlla ci jaami yàlla yi moom rek moo ko mas a am alayhi salaatu wasalaam ne nam jigee boromam amul benn jaam bu ko mas a jigee borom bi subhaanahu wa taala loolu jagle la ñaareel bi mooy yonent bi yàlla moo ko tànn def ko jox ko nubuwa def ko ab yonent tànn ko tam ci biir yonent yi ma ñu tudd ulul xazmi mu juróom ñi nga xam ñoo ëpp tawxiid ëpp ak muñ ëpp ay natt ci yonent yi boole ko ci ñoom loolu jagle la muy ñaar beneen bi tam yàlla moo ko jagleel mënta jëf lu ñaaw mënu ko wax loolu jagle la ndax xam nga ne bi mu nekkee ca baadi ba ci kër xalimatu as-saadiya dafa nàmp ca la yàlla yebal jibril alayhi salaam mu xotti dënn ba ca àll ba génn ci moom cirub cheytaane ci moom nga xam ni yonent bi mënta jëf lu sew mënu ko wax ndax fa koy def ci xol doomu aadama moom boobu yonent bi amu ko amul palaasu lu sew ci wax wala lu sew ci jëf loolu jagle la ko yàlla jagle la yàlla yebal na jibril mu xotti dënn ba ñetti yoon ci dundam lu mu ndaw ba mu nekkee ca baadiya ba ak al isra wal mi'raj yàlla yebal jibril alayhi salaam mu xaar dënn ba ndax fa mu bëgg mu agsi fa ci xadaratu ilahiya mu man ko moom alayhi salaatu wasalaam yii ay jagle la yàlla itam moo ko jagleel aw xeetam gën ci xeet yi ci kaw nag xeetam woowu di digle lu baax di tere lu bon defar seen ngëm yàlla lii bu xasee am rek xeetu yonente mu gën ci mboolem xeet yi mas a jaar ci kaw suuf ñetti mooy charte yi nag digle lu baax tere lu bon defar sa ngëm yàlla kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minu billah kon lii mooy charte yi tax nag maanaam xeetu yonente bi gën yeneen xeet yi mooy ngëm yàlla gu mat sëkk sax ci santaane lu baax sax ci tere ab safaan ak luy gaañ
loolu jagleel bu yàlla jagleel yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam tam bokk na ay jagleem yàlla yónni ko ci mboolem mbindeef yi xam lu jiitu yonente bi yàlla day yónni ab yonente ci nitu ab gox yonente yàlla Saalih aw nitam yonente yàlla Samuda aw nitam yonente yàlla Nuux aw nitam yonente yàlla Yusuf wala yonente yàlla Yaqub aw nitam yonente yàlla Musa aw nitam yonente yàlla Shuayb aw nitam moom nag alayhi salaatu wasalaam moom ci ñépp la ko yàlla yónni da yàlla ne ko wa ma arsalnaaka ila kaafatin linnaasi bashiran wa nadira ak wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon ci ñépp la ko yàlla yónni waaye tam nag mu doon yërmande mbindeef yi moo tax yàlla yónni ko na muy nekk yërmande mbindeef yi nag mooy mbindeef yi roy ko ci seeni pas-pas roy ko ci seeni jikko roy ko ci seeni jëflante roy ko seen doxalin seen diggante mooy tax mu nekk yërmande ci ñoom ci àddina yërmande ci ñoom ca àllaaxira bokk na ci jagle yonente bi alayhi salaatu wasalaam yawmal qiyaam ash-shafaatu al-kubra bu ñëpp jaaxlee kii ñaan boroomam mu xetli jaam ñi àtte leen mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci jagle yonente bi alayhi salaatu wasalaam ki njëkk a dekk ci bàmmeelam mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon yàlla moo ko tànn jëfandikoo ci moom coobareem nga xam ne yàlla sañ-sañ la doxe ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam defal ko la ko neex mu gën ci mbindeef yi gën cee jub gën cee baax gën cee mën a jàngale ëpp ci yërmande dàq ci defar doomu aadama yi dàq ci defar jaami yàlla ci kaw suuf moo tax ñaar fukki at ak ñett ci la defar saxaaba yu bëree yoo xam lim ba ëpp na téeméeri junni ay saxaaba yoo xam ni ku ci nekk rek mën na jiite àddina mu def ko ci ñoom ci diirub ñaar fukki at ak ñett moom alayhi salaatu wasalaam loolu jagle la mooy diggante bu gàtte bi mu tabax ci àddina defar ci ay nit yoo xamante ne bii mën nañoo jiite àddina bi ci ak njub ci xam-xam ci ragal yàlla ci dëggu ci maandu ci yërmande yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ma ne la roykaay la ci ñëpp kañu tudde siyaasi muy politicien day roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam doxal dëgg ak maanute même sa adversaire ba amee dëgg yow politicien bi sa adversaire la de day xëccoog yow waaye am na dëgg jox ko dëgg nga roy ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam digganteem ak waa Qurayshin ak yahuud ak nasaraan yi nekkuñ ci Madina ak maanute la doxal si diggante ak ñoom alayhi salaatu wasalaam waaye itam ki ñuy tuddee muhaarib mooy combattant kuy xeex itam war na roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ku xeexut ak yow amoo sañ-sañu ray ko booy xeex amoo sañ-sañ itam yàq meññet booy xeex amoo sañ-sañ itam ray jigéen wala xale loolu moom ci lu ay guerre la nga xam ne yonente bi moo ko njëkk a pratiquer ci kaw suuf kon xeexkat bi day roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yam fa mu war a yem waaye itam ki xam moom mooy at nekk qaadi bi juge bi tam di attkat bi day roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam atti dëgg ak atte maandu atti dëgg ak atte maandu moo xam ñi ngay atte dangaa xam kii xamoo kee wala kii day sa waay kee du sa waay wala dangaa bokk kii parti bokk kee parti dangaa bokk kii daayira bokk kee daayira comme yaay atte rek yow na nga neutre ñëpp nañ yem ci yow ki am dëgg jox ko dëggam ki ñàkk dëgg xañ ko dëgg nga roy ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci maandu ci at waaye tam ki xamante ni bi itam moom mooy abu bi wayjur bi al abu wayjur baay bi tam day roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yamale njabootam bañ a gënale kenn maase jàngal ñëpp maase yer ñëpp maase teete ñëpp maase dimbale ñëpp maase yemale ñëpp si doxalin ñëpp na ñam sa kanam yow wayjur bi nga roy ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxuma sa doom boppam waaye même ñi nekkañ ci këram nekk ay
ay doomi jiitleem moo xam muy Zeynab doomu umu salamata la ak Abu Salama ak ka ñuy tuddee Omar nekkoon doomu Abu Salama ak umu Salama ak Salama ñun ña nga yaroo ci kër yonent bi alayhi salaatu salaam ndax bu fàtte umu salamata bii Abu Salamata génne àddina mu ñàkk boroom kër te jaboot na moom suñu yaay umu salamata yonent bi alayhi salaatu salaam dem ci moom gaaral ko nag di ko bëgg a jël ndax yiir ak njabootam yiir njabootam bi yàlla dogal ñu jox ko yonent bi moom suñu yaay umu salamata radiyallahu anha itam mu ñëw ci kër yonent bi indi ay doomam umu salama indi na fa salamata Zeynab ak Omar mii nag moom nee na dafa am bés mu toog ci kër yonent bi ñu sukk ndab moog yonent bi ñoo bokk doomu jiitleem la ñu bokk di jëfandiku Omar moo ne ci ne Omar nee na boobu dama nekk xale ba damaa teggi ndawal su ma sukk ci ndab daal moom damay wëndeel sama loxo rek lu ma gis ma bëgg ma jël lekk lu ma gis bëgg ma jël lekk yonent bi ne ma yaa gulaam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik mu ne ma xale day buy lekk daa war a wax bismillah bala moo tàmbali xale buy lekk dafa war a lekk loxo ndeyjooram xale buy lekk ay yam ci kanam bam jeex mu doo ñëw ci digg bi xoole bi yar te du doomam de doomu jiitleem la kon yar bi moom ñëpp la ko maasale moo xam ay doomi boppam moo xam ay doomi jiitleem moo xam ay doomi saxaaba yi ñëpp a yam ci moom ndax ñëpp la ko yàlla yónni waaye itam ñëpp itam yërmande la ci ñoom kii mooy alayhi salaatu wasalaam ci yar kon war nañoo jàng ci moom nag am yërmande ci wàllu yar ak di dialogue di waxtaan ak ki nga yar ndax xale lu mu nekk xale itam boo waxtaan ak moom rek mën naa yedda boppam kon waxtaan dialogue dafa am solo moo tax yonente bi alayhi salaam dafa jékki-jékki moom saxaaba yi mu ne atadruuna manil muflis ndax xam ngeen kan mooy muflis mooy ku sooy ku perte saxaaba yi ne ñun day xam nañ ci ko doon jaay boutique daanu génnu ci wala ba mu amoon alal jékki-jékki ñàkk ko lañu xam ci ku perte mooy nag ku perte dëgg-dëgg yemal xiyaam lañ koy gis mu bokk ci sama aw xeet lu rafloo nga ko alayhi salaatu wasalaam moo ko nettali saxaaba yi nee na nit dee ci àddina baax lool ci fànn yépp bëgg jàkk lool sawar ci man alxuraan di ko jàng guddeeg bëccëg dem di omra ji dem màkk aji màkk jokk ay mbokkam dimbali côté social dimbali ñi mu tànn te yàlla tax moom daal mbaax goo yëkkati rek jàmbaar la ci kenn mënu ko ci waaye nag dafa am lu ñuul ci soow mi mooy dawul sàmm ay jëfam yooyu jëfi baax yi daw ko sàmm da ci daa boole di xas gor yi di yàq seen der di leen tuumaal di nax ñi lekk seen alal di agressé ñi di tuur deret ñi ci loolu dëgg ci loolu àq lislaam ba yemal xiyaama ci maandu ak yàlla du bàyyi lii mu jàll ndax kon yàlla du maandu te yàlla dafa maandu te bu bàyyi mu jàll kon du maandu loolu jomm la ci yàlla muy bañ a maandu yonent bi ne bu yemal xiyaama waa ji day ñëw indi tuyaaba ay jële tuyaaba waaye nag da daan tooñ ci àddina léegi nag àq ñii mu tooñoon yàlla du ko bàyyi mu jàll dañuy jël ci ay tuyaabaam moom ki tooñoon faye ko ñam tooñoon bu fekkee ne àq ya mat na am na chance bu fekkee àq yi matul nag ñu jël ci bàkkaar ñam tooñoon dolli ko ba àq yi mat léegi moom boole na ci ñàkk ay tuyaabaam boole na ci tam ay bàkkaaram gën a dolleeku léegi malaaka ne gurgur ko wute moom safaan ba wayaatu billah kon nañ bàyyi xel ne kon ni ut tuyaaba baaxee ni la ko sàmm ko gën a nag kon nañuy sàmm suñu yool nañ fexe ba suñu tuyaaba buñ ko fayee kenn yemal xiyaam la ko jur nag mooy ñu sàmm suñu làmmiñ yii sàmm suñu loxo yii sàmm nag suñu cër yii ma tax yéen waxoon ni ci njàngaleem al muslimu man sala muslimu min lisaanihi wa yadihi mu ne jullit piir jullit dëgg-dëgg vrai musulman jullit dëgg bi tax ñu wax jullit mu ne mooy koo xam ni jullit ñi mucc nañ ci ñaaram yi mooy loxoom ak làmmiñam léegi boo ko réseaux sociaux yi nag lépp ñaar yooyu moo ko yor da ngay bës WhatsApp loxo ngay bëse lan ngay waxee làmmiñ yi yàqu ci àddina bi yépp ñaar yi moo ko yàq mooy làmmiñ ak loxo kon nañ ci bàyyi xel xam ni nag ni ñuy war a góorgóorlu ci ak mbaax
lañ war a fexe nag bay sàmm suñ tuyaaba yooyu bañ ko fayee kenn ba lëggee muy doon pertaanga ci ñun yal nañ ci yàlla musal xam naa kon fii la ñuy wàcce kàddu di wax ne lépp la jub ci wax ji ci borom bi la lu ci dëgg tam lañ bëggaan rek mooy fàttale ak fàttale ak njàngale lenn ci dund ko yonent bi alayhi salaam comme ñu ci weeram xam naa ñu ngi nuyu baax Serigne Saliou di la gën a ndokkee incha allahu taala di sant baax ko ñu ngi nag ñi doon bàyyi xel jotaay ñëpp rek di wax ne lépp la jub ci wax ji ci yàlla lu ci dëgg tam lañ bëggan mooy baaxal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin